Noru Lanwar ku jaay naan maan bi Omar dafay leer xaaleel wax gi soo bu yónneen law samdaan Aliou Njaay mega dafa tedd daf daan bal ni duute fu ko tollu leer nga baawaan law samdaan su ma soñoon maama ñeme ko maa leen wax ci baay lu mu dañ ba gërëm bis ba law samdaan Ousmane Njaay ak Roqe Njaay yow bay Aji Njaay maa ngi jaar Abu Bamba law samdaan Ousmane Njaay ak Roqe Njaay yow bay Aji Njaay maa ngi jaar Abu Bamba law samdaan Keba Cissé am na sa Cissé biran dem na xaybu ëpp gaali jël nañu way waa law samdaan Keba Cissé ak Moussa Cissé biran dem na xaybu ëpp gaali jël nañu way waa law samdaan Amat Seck ak góor gi jaase ana tawa jaañ law jël na ak mu Bamba law samdaan Amat Seck ak góor gi jaase ana tawa jaañ law jël na ak mu Bamba law samdaan Iblis kum sosa leeram ga ba nga mandi teen kooro mu naan ko ca moosoor law samdaan Iblis kum sosa leeram ga ba nga mandi teen kooro mu naan ko ca moosoor law samdaan képp ku ci boccat tëri di nga man de yërëm naa la péncëb yàlla kooña ngay doon law samdaan képp ku ci boccat tëri di nga man de yërëm naa la péncëb yàlla kooña ngay doon law samdaan ku du njaay ak ami gaase ñi leen jooy ba jeex yaasin nang la xool ba sooy moom law samdaan noppi leen muñ xencu fa mu jaaroon na ngeen roy ci baay péncëb yàlla koon ñu am dam law samdaan waxtu yi juróom oo weeru koor nattu muurum koor xasaka ak tabeek mando law samdaan waxtu yi juróom oo weeru koor nattu muurum koor xasaka ak tabeek mando law samdaan Aliou Njaay demul dafa yiru luñ ko wax mu dégg fuñ fi tollu mu ñi jiital law samdaan Aliou Njaay demul dafa yiru luñ ko wax mu dégg fuñ fi tollu mu ñi jiital law samdaan Iblis kum sol sa leeram ga ba nga mandi teen mbiram yàlla daf lay soob lool law samdaan Iblis kum sol sa leeram ga ba nga mandi teen mbiram yàlla daf lay soob lool law samdaan di mu gaa kër jinnu kër mama ñi leen jiir si bàyyi seen ñaan gaa fal ca xurwa law samdaan di mu gaa kër mama kër jinnu ñi leen jiir si bàyyi seen ñaan gaa fal ca xurwa law samdaan jàpp leen ba mu dëgër góorgóorlu bu leen fàtte yàlla lu dul yàlla neen la gëm leen law samdaan foo tollu jàpp jóor ko maalo ba sa sàq fees mosu fee am gana koy def law samdaan foo tollu jàpp jóor ko maalo ba sa sàq fees mosu fee am gana koy def law samdaan jàpp leen ba mu dëgër góorgóorlu bu leen fàtte yàlla lu dul yàlla neen la gëm leen law samdaan mosu dingat bëggul ku du dingat na ngeen topp yàlla dingat dafa yàq diina law samdaan mosu dingat bëggul ku du dingat na ngeen topp yàlla dingat dafa yàq diina law samdaan boole nga xol yëpp ci baatin yow yaay doona iseex bët si bi yaa ngi réew mi law samdaan boole nga xol yëpp ci baatin yow yaay doona iseex bët si bi yaa ngi réew mi law samdaan tawloo alay sëriñ mu di yaram callo aji njaay njaay a baax ta sell la ay doom law samdaan tawloo alay sëriñ mu di yaram callo aji njaay njaay a baax ta sell la ay doom law samdaan sañu ma wax nata bala ma wax dañ ma wax loo Serigne Touré sol ma leeri law samdaan sañu ma wax ndaxte bala ma wax dañ ma wax looy Serigne Touré sol ma leeri law samdaan fas naa yéene taggal la sa taw bi ndigam soom na yàlla irëg bil ba kon ñu am ndam law samdaan fas naa yéene taggal la sa taw bi ndigam soom na yàlla yaaram baa nga heeri naa law samdaan fas naa yéene taggal la sa taw bi ndegam soom na yàlla yaaram baa ngee di naa law samdaan keroog suñ teen ba sa taalen ba ñëro mu njéebeen njool ma leer ba mel ni njolloor law samdaan
keroog suñ teen ba ca taaleen ba ñuy rumu njóobeen njool ba leer ba mel ni njolloor laaw samdaan ibu ndongo borom ba ca taaleen ñu lay jeex si baay ëpp du seek xam na ngërëmal laaw samdaan alaaji Moodu Njaay ma ca Sookoon góor ga raw na leen ndongo newet am na ngërëmam laaw samdaan alaaji Moodu Njaay ma ca Sookoon góor ga raw na leen ndongo newet am na ngërëmam laaw samdaan yàlla def la mag ñii ndeyu ñëpp di siyaare ñëpp waaye di jërëjëfal ñi organiser tànt bi ci njiital suñu mag Serigne Birane Ndiaye ak suñu mag Seydina Ousmane Sakho suñu mag Serigne Tayir Diagne suñuy rakk yi bor seen gan tubaarkàlla di leen jërëjëfal yéen sikarkat yi yéen ñëpp yaakaar naa ne lépp neex na sikar si neex na woyi neex na jërëjëfe Cheikh Sidi Ala Jëli Ndiaye waaye jërëjëfe Cheikh Mahamadul Mansour Ndiaye dañuy wax ne ñun Cheikh Mahamadul Mansour rek lañ bëgg Alaaji Babacar Touré laa dégg mu ne sëñ Fallou lañ bëgg waaye ñun Cheikh Mahamadul Mansour lañ bëgg ñun Cheikh Mahamadul Mansour moom lañ bëgg yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko démb si jumaa ji ku fekkee waxtaanam ci taarixam sa yaram day daw waaye sa xol sedd nga am jom fi mu jëlee yëf yi ak fi mu ko indi ku fekkee woon démb bu fekkee tey sa xol sedd lesi afaada ala awliyaihi wa axbaihi wa asfiyaihi min nuuri ahmadiya al anwariya wasara bihi alqulubi wasuduri wa jaalahum liddiin axwaanan wa ansara wasalaatu ala sayidina wa nabiyina muhammad allasi min faydi bahrihi yaxtarifuuna fa huwa baabullahi alazim wa siraatuhu almustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi wa ala sahabatihi alabrar almuntaqibina alaxyar muhajirina wa ansar ayuha aliqwa wa ayatuha alaqwa nuhayyikum kullu man sami'a kalamuna tahiyatul janna fil janna tahiyatul min indillah tahiyatul mubarak ala wa hiya assalamu alayna wa alaykum wa ala jami'al muslimin neyonade assalamu alaykum wa rahmatullah tawoyof na de waaye nag tubaab bi fexe na ba mën-mëni ñu ci bonjour bonsoir ak Njaay Jóob jàkkaarloog nit yeewu suba teel war ko wax asalaamaaleykum naan ko Jóob mu naan la Jóob Jóob Njaay kon asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ahlan wa sahlan di wax ne mboolem koo xamante ni wàcc nga fii ci adratu Cheikh Mahamadul Mansour ñu ngi lay wax dalal ak jàmm ñu ngi lay wax ne fii sa kër la dëkk bi sa dëkk la mbokk yi Cheikh Sidi Ala Jëli Ndiaye yaakaar naa ne lottu nañu ci wax ci moom lool ngir lan li ko yàlla may waaye nag mën nañoo wax joo xam ne ku àgg sa kër man koo jëriñoo lottu nañu ci wax kan mooy Mawlana Cheikh Sidi Ala Jëli Ndiaye lottu nañ ci lool liñ mën a wax daal mooy wëliyu yàlla la loolu donte fekkewuñ dundam li lay wane Cheikh Sidi Ala Jëli Ndiaye wëliyu yàlla la ba mooy génn jamono ni mbayoon dëkkam bi bu génnaatoon ba jàkkaarloog dëkkam bi dana xam ne góor yàlla moom dana ko xamal boppam xam nga nit dana bon
ba yëg ne moom dafa bon ba nit ñi xam ni moom kii daa bon nit dana baax ba yëg ne moom dafa baax nit ñi xam ne diw dafa baax gis nga Seydina Ousmane ku ne xam na boppam ku baax ni ngay xamee ne baax naa noonu la nit ñi da xamee ne yow ku baax nga waaye soo bonee it nag noonu ni nga koy xamee noonu la ko nit ñi da xamee ku baax xam nga ku bon xam nga ni nga koy xamee it noonu la ko nit ñi xamee Cheikh Sidi Alaaji Jiili Njaay nag bu génnaatoon dana xam ne waliyu yàlla pire la ndax ni Cheikh Mahamadul Mansour def dëkkam bi ni Cheikh Mahamadul Mansour dekkalaate siyaare yi ni Cheikh Mahamadul Mansour dekkalaate gàmmo yi ak wenkaat yi fexe ba njaboot gi kenn ku nekk boo téye micro xol sedd ci siikar ak waxtaan loolu ku dul waliyu mënoo ko xiir na gun yëpp ci jàng fii ma taxaw wallahi su ma ko tëraloon jox ko kenn ci njaboot gi mu wax lu raw li may wax waaye dafay fekk ne kenn ku nekk nga jox ko gëddam dafay am solo ndax yàgg naa wax ne micro bii ñu téye di wax suñu sëriñ suñu baay suñu imaam sëriñ Babacar Ndiaye moo ko daan def tuxuwut màggatut tëlewut ko waaye dafa am loo xam ne kenn du ko ñiit siikar sii suñu baay ba lay siin moo ko daan def tëlewut ko waaye am na ku ko defal ñu nit nag su nekkee suñuy rakk ñu jël téere bi jox ñu ko ñun war nañoo xam ne lu mu yàgg-yàgg it micro bi seen loxo la jëm si kon Cheikh Sidi Alaaji Jiili Njaay yàlla yàlla yokk leeram mboolem luñ fi jàng ci ay kaamil ak ay basmala yàlla ko yàlla nangu te jotal ko ak mboolem ku ma fekk mbokk yi ñun ñëpp ñu bokk xam ne dañoo war a xam ne dafa am ku ñu fi indi am ku tax mu indi ñu fi am lu tax mu indi ñu fi da nga ko war a xam dangaa war a xam këli fi indi mooy kan xam ki tax mu indi la fi mooy kan xam li tax mu indi la fi mooy lan ku tax kan moo tax ñu indi la fi mooy sayyiduna Muhammad kan moo la fi indi Allahu subhanahu wa taala lu tax mu indi la fi mooy nga jaamu ko gannaaw boo xamee li ba pare nag nga réfléchir xelaat ba xam ndax danga fi sax wala doo fi sax su la wóoree ne doo fi sax kon préparé loo yóbbuwaale bu la wóoree ne yow fii moom doo fi sax moom préparé loo yóbbuwaale te ku ne xam ne ne fii doo fi sax ndax li lay xamal doo fi sax am nga baay ju dee wala nga am rakk ju dee wala nga am mag ju dee wala nga am yaay ju dee lii moom kenn ñàkkut ko moom kon wóor na ne kon doo fi sax moom gannaaw wóor na doo fi sax nag kon préparé loo yóbbuwaale mbokk yi kon ku ñëw ci siyaare bi war ngaa xam ne ki fi tëdd muy Cheikh Sidi Alaaji Jiili Njaay mu ngi ci biir suuf te fi la nekkoon li maa ngi nit ñi nag ba andi leen fi nag loolu ngay fexe gëstu ba ne ca sama sëriñ Cheikh Sidi Alaaji Aliyun Njegéen yàlla ko yàlla yóbbu mag daf may wax ne soo demee ci siyaare gis rëj-rëjloo bi bul wax ne gàmmu gi xumb na siyaare bi xumb na xoolal ki yëngal affaire yi te lam nekkoon su ñibbee nga ne ca loola mooy njub jaamu yàlla topp sa borom dimbale jaamu yàlla yi Cheikh Sidi Alaaji Njaay loolu si la newoon kon ku ñibbi nekkal ci loola mbokk yi gannaaw bu la wóori na fii doo fi sax ñaari kër a nekk yomal xiyam ñaari kër muy kërug aljanna ak kërug safara fan nga ci jëm ci ñaar yooyu fan nga ci jëm ci ñaar yooyu fii nga koy liggéeyee fii nga koy liggéeyee mbokk yi ñu xam ne yàlla mi ñu fi indi kenn la duñ ko bokkaaleeg dara yàlla mi ñu fi indi ku wéet la amul kem amul morom te kenn du ko dendaleeg dara nag yàlla mi ñu fi indi asaliyun waaye qaa'imun yàlla amul fu mu commencé waaye it amul fu muy yem ku mu kenn si ñun am nga heure boo juddu ñu ne diw mu ngi juddu 1900 nangam wala 1000 nangam waaye yàlla amul fu mu commencé waaye it ku mu kenn si ñun am nga foo yemi yàlla nag amul yemukaay kon asaliyun qaa'imun waaye nag abadiyun daa'imun dafiy sax ba faw yàlla moomu laa awalu li wujudihi wala axiru li abadiyatihi yàlla amul commencement waaye amul yemukaay
yàlla moomu wala yuqayyiruhu amadu maanaam diir bi lu mu yàgg yàlla du soppeeku. li gis nit waaw diw moom kañ la mel nii maanaam benn mu màggat wala mu jeex wala mu mel neneen daal yàlla nag lu mu fi yàgg du soppeeku moom yàlla ni yàlla meloon bam day yàlla ba léegi noonu la yàlla mel. yàlla moomu nag mooy awalu waaye mooy aaxiru mooy saahiru mooy baatinu. mbokk yi yàlla moo bind asamaan moo bind suuf bind ay jaamam ne li ma bëgg mooy ngeen jaamu ma wàcce sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama ne kii laa leen royloo atiu llaha lu mu ci teg wa atiu rasula yàlla mu ne topp leen ma su ngeen paree ci topp ma ngeen topp sayyiduna muhammad. léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la ñu andil mooy li ñu tuddee diine mbokk yi lan mooy diine. tey boo jëloon micro bi tàllal ko ci li ñu tuddee micro trottoir di laajte lan mooy diine am na ñoo xam ne duñu la wax lan mooy diine te ab jullit dafa war a xam lan mooy diine luy diine. te bëri na koo xam ne tey bu téléphone am amoon problème dana ko jox koo xam ne dana ko réparé ba mu baax te boo ko laajoon diine mooy lan xamul ko. mbokk yi nga ne ab jullit dafa war a xam lan mooy diine. mbokk yi diine mooy ad diinu si salaasa xus aqwa oraat bi ngeen jàngoon ca Ibnu Asir ba. diine mooy islam diine mooy iman diine mooy ihsan ñett yi mooy diine. suñ leen laajee lan mooy diine nga ne diine mooy islam iman ihsan. léegi nag lan mooy islam kon diine mooy islam iman ihsan loolu mooy diine waaye léegi lan mooy l'islam lan mooy islam bi nga xamante ni sayyiduna muhammad moo ñu ko indil lan mooy islam. mbokk yi islam mooy nga wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah. gannaaw boo paree ci loolu ngay julli gannaaw boo paree ci julli ngay joxe asaka gannaaw boo paree ci asaka ngay aj makka xoor weeru koor. lii mooy islam. léegi nag lan mooy iman mooy gëm yàlla. damay yawmal qiyaam dana ñëw nga gëm ne dee xam na waaye dekkee it xam na nga gëm téere yi gëm yonent yi gëm malaaka yi gëm bis penc gëm dekki gëm dogal yi gëm siraat gëm mbarkam sallallahu alayhi wa sallam gëm aljanna gëm safar mooy liñ jàngoon ca Ibnu Asir ba al islaamu wala al imaanu jasmu billahi wal kutub wa rusul wal amlaak ma al baxsi qawl wa qadari kasa siraatu misaanu hawdu nabi jant wa niiraanu. kon loolu mooy islam mooy iman. ihsan nag mooy lan mooy an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. an taabudallaha ka annaka taraahu in lam takun taraahu innahu yaraak wa diinu si salaasa xus aqwa oraak. lii lañ jàngoon ca Ibnu Asir su ma jumul. ihsan daal ci gàttal mooy rafetal sa diggante ak sa borom ci boo koy jaamu waaye it nga rafetal sa diggante ak say dëkkandoor rafetal sa diggante ak mboolem kuy jullit wala mboolem kuy nit nga rafetal sa diggante ak moom même sax sa bàyyi bi sax da nga war a rafetal sa diggante ak moom sa fas wi même sa xaar mi même sa bëy wi da nga war a rafetal sa diggante ak moom. ndax mbindeef la moo xamante ni yàllaa ko bind comme ni mu la bindee. Alaaji bu Saaxo dafay dégg muy wax ne amul kenn kuy dox ba gis fas mu rafet nga ne aka neexoon ma nekk fas wala nga dox ba gis mbaam mu rafet lool suur nga ne aka neexoon ma nekk mbaam amul de. kon yàlla xéwal gi mu la defal ba def la nit wala qad karramna bani aadam wa amalnaahu fil barri wal bahri
teraanga jooju yàlla defal doomu aadama moo tax yàlla doomu aadama xamul dara lu mu fayee yàlla lu dul lim digle mu nekk ci lu mu tere mu bàyyi kon mbokk yi xam nañ ko yàlla mi ngi fi indi xam nañ Seydina sallallahu alayhi wasallam lim fi indi ak lum ñu indil ñu xamit kan lañu yàlla indil mu nekk suñu noon damay wax ne ñun ñëpp benn noon lañ am jullit ñëpp muy iblis muy seytaan benn noonu képp lañ am gis nga keneen ku am beneen noon ci mbiram àdduna la waaye mbiram yàlla ci àdduna ci diggante jàmm bi ak li yàlla bind benn noonu la muy seytaane benn noonu lañ am muy seytaane noonu boobu nag dañuy wax ne mos naa dajeeg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw Iblis fan nga jëm mu ne ko suñu borom moo ma wax ne ma ñëw ci yow pour nga laaj ma ay laaj ma tontu la mbokk yi ñu déglu bu baax li Iblis wax ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Mamadou Mansour Iblis dafa ñëw sallallahu alayhi wa sallam ne ko yàlla ma wax ma ñëw si yow pour nga laaj ma tontu la mu ne ko danaa la laaj fukki laaj ak juróom ñu leeral ko balaa sëñ bee ñëw fekkee dana fi xaj yënd bi ne ko li ma lay njëkk a laaj yow Iblis mooy kan mooy sa premier nom mu ne ko yow laa gën a bañ wax na dëgg ki ma gën a bañ Iblis nee na ko yow Muhammad sallallahu alayhi wasallam yow laa gën a bañ ndax li ma tabaxoon yëpp ba nga ñëwee da nga ko yàq lu ma tabax nga yàq yow laa gën a bañ wax na dëgg mu ne ko ñaareel bi kan la mu ne ko imaamu haadilun mooy imaam bu màndu moom laa gën a bañ gannaaw yi mu ne ko ñaareel bi kan la mu ne xanniyun mutawaadi'un ku yàlla dénk teraanga nga war a rëy-rëylu wàcce sa bopp lu jafe la nag surtout jamono jii nag soo amee am 50 000 sax yaa ngi xaw a sant doxi waaw waaye yàlla dénk la teraanga nga wàcce sa bopp Iblis nee na yow yaay 3e si ñu ma gën a bañ ñu ne ko juróomeel bi kan la ñeenteel bi kan la mu ne taajirun saadiqun commerçant boo xam ne dafa dëggu ak jafe commerçant bu dëggu Iblis nee na yow yaay suma 4e noonu ñu ne ko juróomeel bi kan la mu ne haalimun mutaqashi'un borom xam-xam buy toroxlu gis nga damay faral di wax ci daara ji ne ku yàlla jox ñaar façon na laa mbugal muy xam-xam ak teraanga xalal ndax xam-xam bi la yàlla jox bis boo ci wane woo wala yàlla jox la xam-xam nga nëbb sa xam-xam bañ koo xamle yàlla jox la xam-xam ngay wan say mbokk ne man nii laa toll maa leen gën yow koo gën yàgg nga ñëw fi ne woon di daan dem ci football bi daan dem ci làmb yi daan dem ci baal bi daan dem ci darake yàlla seppi la nga dem jàngi ñëw bëgg a wan sa morom ne la maa leen raw maa leen gën foo leen gëne gënoo leen de yàllaa jël si sifaatam yi jox la kon boo dee nit wanal say morom ne leen maag yéen a fi nekkoon bu leen wan ne xam-xam bi maa leen ko ëppale maa leen gën soo leen ko wane ñu teg la fa nit ñi kenn moomu leen te loo leen jaay ñu jënd ko moo tax boo amee xam-xam wàcceal sa bopp boo amee xam-xam bu la wane ne nii laa toll bu la yàlla dénkee teraanga sa biiri mbokk bis boo rëy-rëyloo yàlla façon na laa mbugal moo tax ku am xam-xam ba pare toroxlu Iblis nee na yow sama 4e sama yaa sama 5e noonu ndax li ma bëgg mooy xam-xam bi maa la jox nga wane wu commencé sant doxin di wan ni waa dëkk bi ne la maa leen gën maa leen raw ndax xam naa lu ngeen xamul ñu ne ko ñu ne ko juróom-benneel mooy kan mu ne mu'minun
naasi'un mooy ku gëm yàlla tey laabiire comme ni ko Cheikh Mamadou Mansour defee si jumaa ji di leeral jaami yàlla yi seen diine di leen gindi di leen wax ni nii la ñuy jàppee nii la ñuy sangoo farata nii la ñuy jullee nii la bépp jullit bu gëm yàlla tey laabiire nit ñi Iblis nee na yow yaay sama 5e noonu wala sama 6e noonu ñu ne ko juróomeel ba kan la mu ne mu'minun rahimul qalbi mooy ku gëm yàlla te xol bi am yërmande ci nit ñi xam na koo xamante ni boo foogee ne yërëm na la yërëmul la de xam na koo xam ne loo am bu sañoon mu yàqu kon ku yàlla def ngay jullit te sa xol bi yërmande nekk ca yow moomu nag bàyyal xel ne Iblis mu ne yow noonam nga ñu ne ko juróom-ñetti la ban la mu ne taibun saabitun ala tawba mooy koo xam ne dafay tuub te sax sa tuub ga gis nga may yàlla Seydina Mamadou Mansour mëntu ñàkk ndax yàlla xafoor gi foog mu liggéey ndax yàlla tudd na turam yëpp xafoor mu ngi ci kon mooy yàlla mëntu ñàkk xam nga li bon mooy ba pare sax si waaye moyal tey jéggalu gis nga yàlla bu fekkoon ne duñ koy moy konoon daf ñu fiy jëlee indi fi ñu koy moy di ko jéggalu kon kuy tuub tey sax si tuub ga kon tuub foo ko waxee rek kon daan nga moy kon yow miy tuub te sax si tuub gi yàlla Iblis nee na noonu nga juróom-ñeenteel ba mu tawarri'un anil haram mooy kuy fexe ba lu haram doo ko def nga sàmmur ci lu haram nga fexe ba lu haram nga wëtu ko bañ ko def kooku noonu noonab Iblis la fukkeel ba mu'minun yudiimu ala tahara mooy ku gëm yàlla tey taxool laab foofu na dañ fi taxaw tuuti mbokk yi gis ngeen njàpp ku ko xamoon li ci nekk doo ko tàggoo moom mukk njàpp ku xamoon li nekk ci njàpp doo tàggoo njàpp mukk saa boo tojlee rek da nga dem jàppi jàpp Seydina Ousmane gis nga njàpp yonent bi saa salaam nee na dañoo bëgg sax booy tëdd